بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان واجعل آخر كلامنا في الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دار الحجرة ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ñaanal yàlla di sàkku ñaan di ñaan yàlla ñu yàlla nangul di ñaan yàlla subhanahu wa taala ci barki yonte bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy yor xolu doomu aadama mu nekk ci ndigalam yàlla na ñu saxal ci ngëm te dugal ko suñu biir xol ba bu ñuy faatu ñu faatu wala ngëm waaye di ko ñaanit sunu kàddu gi mujj ci àdduna nekk baatu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah dañuy wéyal rek njàng mi nga xam ne ñu ngi koy ànd ñun ñëpp muy ñun ñuy wax ak yéen ñëpp di ko gëstu di nafar alliwoo mu aju ci njàngale yonte bi sallallahu alayhi wasallam te buñ ko waxee alxuraan ci jiitu tegu ci xaddis yi nga xam ne mooy kàddoom te yàlla nee na lépp lu mu wax maa ko wax waaye nag jaaree ko ci sahabatul kiram ki njëkk wutu yonte muy Abubakar Siddiq ba ki ci mujj ba ñi nga xam ne ñoo ñu jottali alxuraan mooy sunu mag ñi ak njàngale yonte bi ñu taamu ci nag tey waxtaan boo xam ne mos nañ koo waxtaane donte eggul ay mbokk laajaat ñu waxtaan si muy diggante ñaari xeetu jaamu yàlla ya nga xam ne ñoom rek a nekk ci àdduna ndax ñi ñoo bëggal seen bopp yàlla subhanahu wa taala mu jaral leen lu ne waaye ñi yàlla leen bëggal boppam te kenn mënu ci dara muy muhibbiina wal mahbubiin dañ koy jaaree ci jaamu yàlla boobu nga xam ne mooy xadr ñi ne xudar alayhi salaam li tax ñu ne xadr alayhi salaam yàlla na yàlla def mucc ci moom waaye amul fu alxuraan jàngale ne yonante la déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ay màndarga yu bari ci moom waaye taxul mun a yonante la kon li gën a wér alal asax mooy du yonant yàlla nag da ko boole woon ak yonent yàlla Muusa alayhi salaam foofu la ay mbiram siiwee moom xadir boobu sunu boroom subhanahu wa taala def na kéemtaan ci moom ba ñu ëpp ci ñi nga xam ni joxe nañu ay màndarga ci moom te mu tegu ci xam-xam wax nañu ni faatuwul dafa jëfandikoo lu ñuy wax maa ul xayaat muy loo xam ni yàlla koy jox jaamam mu ko ko joxee amaana moom moo koy faat waaye doomu aadama mën naa bañ a gis bàmmeelam ci àdduna loolu nag utewul ak dara sunu borom fi mu wax ni kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram bës a nga ñëw àdduna lépp lu fi dund am bakken dinaa ko faat am dina fi jóg mu des sunu borom subhanahu wa taala moom rek moo fi dul jóg xadir moomu ak li ko yàlla may ci xam-xam ba am lu mu ci woon yonent yàlla Muusa ci coobare sunu borom li nga xam ne moom la ñuy jàngale dafay wone ni li alxuraan wax ni képp koo gis mu am xam-xam am na ko féete kaw te ko féete kaw it yàlla subhanahu wa taala moo ko féete kaw kon yàlla rek a xam kon jaamu yàlla yi dañ leen di bàyyi ak borom bi subhanahu wa taala moom moo leen xamal boppam ndax ci xeetu jaamu yàlla yi nga xam ni ñoo bëggal seen bopp yàlla subhanahu wa taala dañ ci dajeeg nit doo ko xam waaye it attention dañ ci dajeeg xeetu jaamu yàlla gi nga xam ne ñoom la suñu borom xool ba mu neex leen mu bëggal leen boppam te kenn mënu ci dara kon yàlla daal mooy borom jaam yi kon suñu dars tey ci tënk mooy ñi bëgg yàlla ak ñi yàlla bëgg subhanahu jalla jalaluhu azza kamaluhu xadir dafa am bés suñu borom subhanahu wa taala won ko benn liste ne ko ñii de ñoo mu bëgg ci àdduna mu gis ca turu kenn daal di dem ci benn jàkk di fa teewlu waxtaan
comme ni ma waxee sànq borom xam yi bari nee nañu faatuwul mu ngi dund ba am na ay ñaan yoo xam ne mag ñi joxe nañu ko ne koo xam ni bëgg nga am xibaar ci moom wala nga teg ko bët moo xam gént la moo xam nga gis ko jaxaran da nga koy jëfandikoo te mu nekk loo xam ne lu wér la ma incha allah loolu dinañ ci egsi yeneen jëmmi jamono incha allah waaye daal ba mu demee ci jumaa ja fekk benn boroom xam-xam di waxtaan boroom xam-xam boobu doon waxtaan ci liste ñi ko yàlla waxoon na ko ñii bëgg nañ ma ba mu reconnaître leen ca la bokk mu fekk koo xam ni ma nga toog à côté maanaam ci misaal di ruube nangul déglu waxtaan bi Xadir na ko déglul waxtaan bi ndax mu jëriñ la parce que mu ngi ko yéene mu jëriñu faalew ko mu continuer ca la mu nekk bu mu insister Xadir waxaat na ko tee ngaa jëriñu ci waxu kii moo gën nga nekk fi di def ay mbir yoo xam ne ajuwul ak tegginu bërëb bi mu ne Xadir xam nga lu ma lay bëgg xamal danga may jàmm rek mënoo ko ma siiwal la ci mbooloo mi ne yow la Xadir daal di jaaxle lu ko jaaxal naka la ki nga xam ne suñu borom won na ma ni moom ci ñu ko sopp la bokk ba yàlla reconnaître ko toog di waxtaan moom xamul sama tur kii nga xam ni ruubekat la di xam sama tur te bokkul ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla bind ci liste bi ne ñoo ko sopp bi mu nekkee ci jaaxle googu rek suñu borom subhaanahu wa taala day di wax ak moom ne ko nag Xadir dafa am lu la jaaxal de mu ne ko axankañ bëggoon naa la ko laaj yàlla na ko yow laay déglu mu ne ko nan la mënee nekk ki nga moo wan ni turam dafa bokk ci ñi la sopp toog di waxtaan kii nga xam ne turam nekku ci moom xam ni man maay Xadir te moom xamoo ko yàlla na ko nag dafa am fu ma la yemloo ak lu am xam-xam yow Xadir laxat atlaatuka ala asmaa'il muhibbiina walam ataluka ala asmaa'il mahbubiina hunaaka yakunu alfarqu bayna taalib wal matlub wal muhib wal mahbub fa Muusaa alayhi salaam talaba ru'yatullahi wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kaana matluban fi samaa'i fi laylatil israa'i fa haaza Muusaa ixlaa'an alayka innaka bil wa'di muqaddasi tuwa wa haaza habibullahi yadussu bin alayhi ala sidratil muntaha yàlla daal moom ay jaamam yàlla na ko Xadir stop taxawal yow dama laa woon liste ñi nga xam ni ñoo ma bëggal seen bopp mais wonuma la liste ñi nga xam ne man borom bi subhaanahu wa taala maa leen bëggal sama bopp xoolal ci misaal yonte yàlla Muusaa alayhi salaam moom moo sàkku gisee ak borom bi alayhi salaatu wasalaam reeram bu oyof tëdd ci lalam bu modeste sàngaayam bu oyof yàlla fëgg ko ne ko yow sàkku woo ko maa ko sàkku ci yow jógal mahbuub bii nag muhib bii naa ngi noonu xoolal yonte bi sallallahu alayhi wasallam yéeg ak ay dàllam ca gàngu naay borom ba yonte yàlla Muusaa eggul fenn fa mu taxaw yàlla na ko ixlaa'an alayka innaka bil wa'di muqaddasi tuwa summil sa dàll yaa ngi ci place bu sedd tedd bi kon ki bëgg yàlla donte am na ko it dara bon na ci waaye am na ki nga xam ne yàllaa ko bëggal boppam te xoolul dara ci moom moo tax mag ña doon ñaan bu am doole googu nga xam ne fonkoon nañ ku koy ñaan te bëgg féete fenn fi suñu borom foofu la ñuy tëjee waxtaan bi te bàyyi mbokk taalibe daal di ci jàngat te ñu ànd ko ak ñoom suñu borom fi nga xam ne foofu la bëggee jaamam foofu la ma ngi doon ñaan allahumma bi xusul qalbi inda sujudi laka yaa sayyidi bi xeyri juhudin wa bika yaa allahu yaa jalilu fala shay'a yudaannaka fil ghalizul uhudi wa bi kursiyikal mukallal bi nuuri ila arsikal azim majid wa bima kaana taata arsika haqqan qabla an taxluqa samawati sawta ruudi zaaka iz kunta misla ma lam tazal qattun ilahan urifta bi tawhidin faj'alna aw faj'alni min al muhibbina mahbubina muqarribina aasiqina laka yaa allahu def ñu bokk ci ñi la bëgg waaye def ñu ñi nga xam ni bokk nañ ci yow nga tànn leen bëggal leen sa bopp mooy mahbubina muqarribina te bu ñu la bëggee wala nga bëgg leen rax ci dolli ñu bëgg la ba pare nga bëgg leen da nga leen def muqarribina ñu jege yaa allahu ñu ngi la koy ñaan sa tur bi nga xam ne moo taxawaayu tur yëpp muy allah ñaan bu mag ñi fonkoon la doon ko ñaan diggante 3 heures du matin ak 4 heures te doon fekk ñuy sujjóot ndax allahumma bi xusul qalbi yàlla toroxlu xol gi nga xam ne xol gi toroxlu na ko jublu yow rek indi sujudi laka ngir waxtu bi nga xamee ni maa ngi nii toog amul kenn ku yelloo sama xar kanam gu sell gi ku dul yow mu sujudal laka indi sujudi laka yaa jëlilu yow mi nga xam ni sa màggaay fu ñu ko nat weesu na ko kon tey sunu darsa nga noonu ci diggante muhibbin ak mahbubin ñu bëgg yàlla te am ko ak ñu yàlla bëggal boppam te seetul seen melokaan kon Daaru Hijrati xam naa ni darsi bii ñëwaat wala bi ciy tegu dinañ décortiquer ñaan gi ni ko mag ñi jàngale incha allahu te jublu ñu ci lu dul jëriñu ki doon def darsi comme ni ngeen koy
dégloo saa su nekk bu amee njuumte ñu xam ni moom la, waaye lu ci baaxu yàlla alayhi salaatu subhanahu wa taala ak barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.